Sa Touba bàyyil kàcc Sa Touba bàyyil kàcc ni nga def naan open press Boy Niang ak Modou Lo bi Boy Niang di open press na nga dem te xam nga ne da ngay fen foofu boo fa demoon booy wàcce la dóole def la kaña ngay fen naan ay xoolal photo baa ngi di bàyyil fen nga ñëwaat nag di si dolliwaat topp pare ñu biiw la nga naan ay élection yi bu doon suba Amadou Ba mooy kii la fañ borom seral lay faral Amadou Ba seen gaañ la bu leen di bëre moo leen defal lépp maa ngi gis Modou Lo sax mu topp ci caravane bi Modou moom vraiment ni ku baax la xam naa lu mu def noonu sax gënalu ko mais xam nga li olof naan teraanga koy faj mooy loolu parce que parfois tamit nit ki bu lay defal bët bu rusul toj ku lay may la may bu la ñaanee foog nga may ko mais xam naa ne Modou gëmul loolu mais Khadim Gadiaga défiant bi rek jàppale Amadou Ba ba bëgg wax la ne Amadou Ba bi ngeen di jàppale nii bu dee élection yi dafa jaar normal rek amul sàcc amul dara du am dara Sénégal changement la ñu wax Modou lu muy def noonu man ànduma ci mais xam naa ni peut-être teraanga bu ko waa di ji la mais Modou xalaatal say supporters xoolal say supporters yi dañuy dund ñaata nit ñoo lay sollicité tu vois bu la ko def intérêt personnel bu la ñu yor jikkoy buuse këccëb mbaam xu boobu buuse këccëb ak Fadam ñoom laa gën a jéppi dañ dem ba dañoo nuroo sax nekk ay vrai naa fexe Amadou Ba ku koy votaloo programme xaalisam la yor di leen ko jox te xaalis bi seen la ko jëlee barke alxuraanul karim lu ma leen jox yéen a ko moom c'est li nga yoon defaroon ay tali ay hôpitaux ay dispensaires isinfil si ay écoles yu baax loolu Amadou Ba ne tëndeex jël seen paan ndox après di leen jox kopp ndox boobu ngeen koy def ngeen koy gërëm loo leen ci lekk la nga leen doom mais du candidat bu baax bi ñiiram baadoolo yi mooy waa Pastef Diomaye xalaat leen ñoo ñoo jël fas jël nen bi omelette ko ñëpp am mayonnaise ko ñëpp diw waaye Amadou Ba da ko baxal moom rek di lekk bu lekkee ba am benn kii mu jël benn kii sànni leen ngeen naan Amadou Ba du dara barke rasulaay duñ dara ay màggat yooyu ay moom ay ñas old school bi ñoo ñëpp la ñu war a dégager indi booy yi ñam la ñoo def seen i preuve ñu teewal leen tu vois Sa Touba bàyyil fenn mën nga kàcc trop nga ne ay Amadou Ba léegi nii coggu rek ngeen di def xamoo dara Balla Gaye di njaral Modou Lo foo nekkoon yéen a ma soof rek